bokk yi gannaaw bu ñu sante sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yàlla nanu yàlla boole jëggal di ndokkeel jullit yépp ci weer wi nga xam ne moom lañu tabbi te muy weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne ñi nga xam ne yërmande bu yàlla nam ma yërëm jaam ñi ëllëg moom la ko fi indee woon sallallahu alayhi wa sallam mu indi fi njàngale mu leer mu set boole ko ay lay yu leer nañ yoo xam ne ñu tase woon ak moom ci ay jamonoom xamoon nañ ne ku ñeme dañ koo dee sallallahu alayhi wa sallam moom moomu nag moom la yàlla yónni woon ci bindeef yépp wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas bashiran wa nadira moo ne ko woon yow mii di muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ña la jiitu woon ñooñu ñépp lañ leen yónni woon ci kaw suuf ngir nit ñi defaru taseeg ëllëg yërmandey borom bi yal nañ ca bokk mooy ñu xam ne li ñu fi indi te bàyyi lu fi du lenn lu dul jaamu fi yàlla te wéetal ko wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuuxi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun ñun ñëpp nag ku ne xam na njariñul lekk ak naan ci aw yaram ku ne xam na njariñul jant bii léeg-léeg mu ne dang ak ngelaw li muy àndal ku ne xam na njariñul koddaay ku ne xam na njariñul garab bu fekkee daa wéradi wala mu mas a wéradi leen yooyu yépp nag nit ki laal ak loxoom mos ko ba xam tàng na wala sedd na am na lu mat a gën a bàyyi xel yi ma jëkk a tudd aw yaram lay dundal cër yi lay dundal nit ki di sawar tala wax tala jaamu yàlla waaye nag lay na ci biir nga xam ne moom la yàlla di dikk a seet ëllëg ba xam mel na nam war a mel waaw wala déet foofee la mbir ma nekk kenn ku nekk lam ca am mu néew mu bari na koy daas di ko daggi te saa su nekk muy xool fa mu ci tollu ba xam ma ngay dox waaw wala déet mooy iman nag mooy gëm yàlla gu mat sëkk wéetal yàlla gu mat sëkk teg yàlla fa mu war a tege gu mat sëkk dara bañ koo rax ku ko fa teg doo tooñ sa mbokkum jaam ndax da ngay gëm ne ëllëg dana leen dajale yéen ñëpp laaj na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag iman mooy lan mu ne mooy al ixlaas rek mooy looy def wala nga di ko wax nga seet ca yàlla daal xam ne moo waxoon ci alquran ne kulluhum wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati farda kenn ku nekk yàlla dana wéet ak moom te moroomam du yëg du tin ñenn ñi ne ixlaas moom gudd gàtt mooy ixsaan rek te al ixsaan an taabud allaha ka annaka taraahu wa in lam yakun taraahu fa innahu yaraak di jaamu yàlla ci anam goo xam ne da ngay mel ne ku jàkkaarloo ak moom saa su nañu misaal ko ci koo xam ne da nga koo jox cër lool mu woola ba nga ñëw mu ne layal ma kees gi wala maasaleel ma te toog fa kenn ku ne dana xam ne bu fonk nga wéree ci moom dana ko maasaleel naka koo ko bëgg te pënd du jóg mu yemale ko nag ak bu ko sante te nekku fa tollalewu mu nit ki koy santaane ak yàlla misaal la rek kenn ku ne am na ko mu fonk koo xam ne boo ca jaaree misaal ko dana ko mën a xam moo tax suñu boroom ne wa ahsinu inna allaha yuhibbul muhsinin pas-pas yi nañ koy seetaat saa su nekk ba xam ma ngay mel nam meloon am déet nam meloon mooy lan mooy ba ñuy ñëw ci kaw suuf dañoo seetoon wicc lu ne si ñun rek daf ñoo dab waaye ak cat wi ci lañ ñëwaale fii
yàlla nañ ko jógewaale fii delloo ko ku ñuy wax Muaaz ibn Jabal kuñ xam la ci diine ba ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di yabal fa mu ko doon yabal ne ko soo demee nga jàngal leen te wan leen ab jullit ni muy mel ci misaal dafa dem ba ci yoonu mu dellusiwaat ne ko dama bëgg nga dénk ma mu ne ko dénk bi de mën naa gudd mën naa gàtt waaye fexeel ba looy def rek bul seet la nga cay am waaye xoolal la nga ca la fa nga ko teg su boobaa nga jiital yéene ju rafet te yàlla rek tax su boobaa loo def mu néew mu bari doy na si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu wax ne ca kanam tuuti bu nit ñi gënee bari ba lislaam dugg fu nekk na mu ko waxe woon ne ma bayta wabarin wala wabarin illa adxalahu llahu hada diin fu doju suuf yàgg ba kar ga fekk ko fekkaat ko fa lislaam dara fa mas a àgg wala ak kawar wala ak caas bu nekkee fi barab jógewu fa ker fekk ko fekkaat ko fa rek lislaam dana fa ñëw kon bokk yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla waroon na ko bu yàgg lislaam dana dem fu nekk ci ak nee na nag su boobaa ku ko fekke ak ku fekke wut waaye lam fekkee que néew dana gis ñett ñi may bëgg a wax moom mooy wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne dana ci gis kuréel boo xam ne dañuy jaamu yàlla bu sell yàlla rek lañ koy sell yàlla nañ ci yàlla boole waaye dana ci gis kuréel boo xam ne dañuy jaamu yàlla na ko ñee di defe waaye andut ak dara ci ak sellal ndax njistal kese lu sell nag foo ko dégg safaan la mooy njistal rek ñetteelu kuréel ba mooy nee na am na kuréel boo xam ne dañuy jaamu yàlla nit ñépp yàlla rek koy xam waaye seen jubluwaay weesuwut di ci dóor nit ñi rek ñu naan jaamukat yàlla dong la loolu rek la cay wut firqatan ya'buduna allaha ta'ala xaalisan wa firqatan ya'buduna allaha riya'an wa firqatan ya'buduna allaha ta'ala li yasta'kilu bihi nnaas nee na nag moom suñu boroom bu ëllëgee danaan ana almuxlisuun ayna hum almuxlisuun yàlla nañ bokk ci ñuy wuyu ña nga xam ne lu ñu mës a wax gannaaw bu ko pas-pas jiitoo bu dëgër ak imaan te mooy imaan la ñuy wax lépp yàllaay tax la ñuy def lépp yàllaay tax ñépp ne noo ngi nii mu ne gaa yi yóbbul ma ñi aljanna ana ñaari kuréel yi ca des nga xam ne yaabuduna allaha riyaan wa yaabuduna allaha li yastakiru bihi nnaas faw ñu wuyu ndax ku moo dan wuyu mu ne gaa yi umdu bihim ila nnaar yéen moom kenn du leen yóbbu waaye dañ leen di ba max pamtay leen dugal leen fa kenn bëgg te dugg yàlla ñu ca musa moo waxoon nag seytaane bu yàgg ba seytaane la ughwiyannahum ajmaina waaye nag illa ibadaka minhum almuxlasin yàlla tànn na ba noppi almuxlasin ak muxlisin muxlis baax na waaye muxlas moo mat a jéem a bokk moo ñu yàlla tànn teg leen ne ba nga xam ne seytaane mënul ci ñoom dara naagu na ci ñoom seytaane moo wax law la ughwiyannahum ajmaina illa ibadaka minhum almuxlasin muxlas ñaari kuréel yi ma mujj tudd nag te mooy safaanu ixlaas wala muxlis moo njistal wala di jéem a dóor nit ñi di wax lu niroog dëgg te fekk dëgg ga caaxaan ko laal léeg-léeg nga dégg kuy wax dëgg goo xam ne gi caaxaan la sa jublu jalbul intibaax lay def daa bëgg ñu déglu ko rek buñ ko dégloo lu mu bëgg a jàllal rek ci misaal ku négoon bañ liqaam ba nga xam ne taxawal rek a des mu ne ca buntu ba sa ginnaaw ne fi ngeen jëm jàkka ji daal mooy xebla ñéppay geesoo ba xam ki ko wax kum doon bisub keroog day siiw lool waaw ndax dana ko nett waaw wala nit ke la ñuy wax dañuy laajal jumaa ji jëmut xibla bu ko waxee ñéppay geesu ba xam ki ko wax kum doon dana siiw keroog ndax xaalif tu'raf naar neen xaalif tu'raf soo bëggee nit ñi dégg la rek xool ba xam ki wax kum doon rek waxal lu bokkut ak la ñuy wax rek waaye ndax su boobaa dana ko jikk waaw wala déet moo tax ku
dugg ci daayira muxlisiina yi wala muxlasiina yi ma nga ko daaray daayira munaafiqiin yi te inna al munaafiqiina fi daraki al asfali min an naar ku ko xam nag xam ne ci munaafiqiin yi la bokk te faatoogul tuub weesoogut moo tax mu ne illa alladina taabu wa aslahu wa atasamu billah wa axlasu diinahum lillah ixlaas daal di ñëwaat ne su boobaa fa ulaika maa almuminin wa sawfa yuti llahu almuminina ajran azima dellu wax ci alquran ne ñi nga xam ne dañoo am ixlaas muy iman te mooy ixsaan raxuñ ko koojuñu ko dara ak zulm fii nee nañ shirk lay tekki maanaam lii nii yàlla rek taxul muy wax wala yàlla rek taxul mu di ko def nee na ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun ñooñu ci jàmm la ñu nekk fii ak faa ndax dog na ñoon wa tey dëgg mën nañ dëkk ba fa suñu yéenee wañu alladina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne su ëllëgee lay leeral loola mooy dañuy def adduna muy jëmm ju taxaw ne yàlla ne gaayam ne dama leen seetal ma ca lee taxaw la ma ca moom te mooy la gaa yi doon def te yàlla rek tax ànd ak ixlaas bu leer suñ ko tànnalee ne ko lii ak lii ak lii de ci la bokk mu ne lii kon maa ko moom la ca des nag mu ne seet leen seeni borom ngeen jox leen ko waaye man lii laa moom yàlla na nu yàlla boole ci ahlil iman yàlla na nu yàlla boole ci ñi nga xam ne seen pas-pas seeni wax seeni jëf seen jëflante seen diggante ak jaam ñi lépp yàlla rek kay tax duñ ca muur dara lu dul yàlla te yàlla na nga defal dégg ak topp te boole ñu ci ñi nga xam ne ëllëg lu riir ma bari laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin